Salut la famille, j'espère que vous allez bien. gannaaw bu ñu leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw na la wax ci Farba Ngom gannaaw bu ñu leen andilee benn best of Farba Ngom ci kàddu yu ñaaw yi nga xam ne ni Farba Ngom yëkkati woon na ko jëmale ko ci premier ministre Ousmane Sonko dem bay wax na ne premier ministre Ousmane Sonko dafa doon jaay ay terrain te moom dafa doon yëngatu ci wàllu suuf ñoom ñaar doon nañ tase ci bureau ki nga xam ne nii mooy Amadou Ba. mais gannaaw Farba Ngom nee na moom dafa doon yëngatu ci wàllu suuf te ñu ngi toog di ko xaar boobu ba léegi gannaaw bu président Bassirou Diomaye Faye faloo ba léegi Farba Ngom mu ngi ci àll bi ne dee du dellu si waat biir Sénégal ñu ngi toog di ko xaar ak dossier yi nga xam ne nii mooy dossier yu jëm ci wàllu sàcc gi nga xam ne nii Farba Ngom sàcc na ko alalu Sénégal ak suufu Sénégal mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu soxlaa ci commentaire yi sama gars yi aimé leen ci vidéo bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseiller suñu vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñu vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. Qui Ousmane Sonko c'est quoi Ousmane Sonko phénomène boo xam ne jaaxalul kenn. troisième ci présidentielle yi. dëgg dama lay wax parrainage troisième présidentielle oui. oui xam nga politique. ak 15%. politique dafa am moment boo xam ne. kooku xam nga ko wala xamoo ko. lool voilà kon jeex na. xam naa ko de xam nga bi ma koy xam. day jaay suuf. bi ma koy xam dafa jiite woon syndicat wu foofu noonu direction générale des impôts et domaines may yëngatu ci suuf di tase ak moom salle d'attente Amadou Ba man Farba Ngom di tase ak moom salle d'attente Amadou Ba. ma gis ci moom aussi. non jaay suuf nga ma wax de. waaw si pourquoi oui dafa jiite woon syndicat ñaata terrain lañ ko fi jox mu jaayaat ko xam nga Ousmane Sonko dafa yor ràmminam di léegi rek di wax mais sénégalais ñi nga xam ne am nañu jàngat loolu sénégalais yoo xam ne xam nañ ni ñuy doxalee réew koo xam ne responsabilité bi réew on le donne pas à n'importe on ne joue pas on ne blague pas avec un pays. non ñiy joxe réew. manipulateur boo xam ne saa yo ñaari kaddu soo ko yëkkatee rek ku def lii dinaa la yóbbu kaso. day fen day dul waxul dëgg. day fen maa ko wax. si Cheikh Ndiaye Ndiaye moo wax lii. Ousmane Sonko Ousmane le grand xam nga léegi lan laa ko tuddee xam nga lan laa ko tuddee le chef d'état des manipulateurs. moo leen tere naloo de. chef d'état des manipulateurs am na léegi la wax xam nga léegi lamiñ bi rëy yi mu yoroon dafa dem ba xam ne benn affaire dafa dem ba xam saa yu président décision wax mu waxaat dem na ba wax foofu ay njaaxum wax yoo xam ne dafa dem ba ne sénégalais yi nii la ñu mel nii la ñu melaat xam na ne léegi waxu chef d'état dañ koy préparé te moom waxam daaw ko préparé xol la daan waxee xol la daan waxee président wax na rek naa jël man sama décision de au nom de quoi il y a des gens plus légitimes que lui quelqu'un qui n'a jamais dirigé un chef de service na ma woon man moom sur son CV on a xam nga lan la dama bëgg nit ki booy taxaw jàkkaarloo ak askan bëgg naa jiite réew da nga war a génne sa CV loi boobu il faut ñu proposer ko à l'Assemblée nationale. tant que dirigé woo nekkoo directeur général wala nekkoo ministre wala amoo yii expérience koo xam ne yow musoo sax diriger chef de service ci biir impôt domaine il n'a jamais dirigé un chef de service même adjoint chef de centre wala adjoint chef de bureau wala yooyu musu ko am. mais kenn musu ko taxal tam dara foofu guddal sikkinam bi di yor ay pantalon yi gàtt yooyu loolu la daan def dajale ay terrain di jaay ba pare di créer ay phénomènes yooyu. xam nga boo ma newoon ndax yorul leen ndax fi mu nekkoon si impôt domaine Ousmane Sonko wuy ma rek xam nga kii jiite ëllëg Sénégal yàllaa xam. mais li ngay wax da ngay comprendre Ousmane Sonko dégg naa ci kenn koo xam ne dafa fen a fen ba ñuul kukk ngeen jégal ma ci kàddu gi kilifa yi du mu mus a wax ci àdduna ba suba ba ngoon jot du dëgg. Ila Touba 400 et quelques milliards. ce genre de milliards là. non laisse-moi terminer 1000 milliards Ousmane Sonko wax na ko te kenn weddiwu ko. ban 1000 milliards plus de 1000 milliards. mu yàq sama émission non plus de 1000 milliards plus de 1000 milliards. bu ma tuddal kooku ci ay avenants yu dul. bu ma tuddal kooku yor taxaw di yor ambition nekk président la di taxaw di xëccoo ay micro assemblée nationale. man xeeb naa ko kooku bu ma tuddal kooku. mais pourquoi. ci sa kàddu neewoon nga da ngay battre campagne. Matam ngay démarrer maa ngi lay xaar man maa lay xaar man. gàtt bi ñu waxoon fan la mujjee dem ana gàtt bi fan la mujjee dem laa la wax bi muy yëngatu dem gàtt bi fan la mujjee dem
koo lemaat ko lakas ko yee ko dugal ko ci oto indi ko ba këram nekk bonnewul dara yëngatuwul Sénégal yëngatuwul waaw foog xam loolu laa wax ana gàtt gàtt bi muy wax gàtt gàtt Idrissa Seck le président Idrissa Seck par rapport à son expérience du Wallokam État, qu'est-ce que ça veut dire la République? Avoir dirigé beaucoup de fonctions de ce pays, il avait bien dit, bel et bien dit, président Idrissa Seck. yaa ngi may dégg les jours bi ngay jël kàddu yooyu di ko wax kenn xamu woon xalaatu woon bis démb bi dina am nga ne bis bu déconné dinañ ko ne coppet coppet lan koy def léegi nag démb lan moo xew c'est-à-dire monsieur le président Idrissa Seck coppet lañ ko def coppet lañ ko def ko ci oto indaalewul Ndakaaru lu dul casquette am chemise am pantalon ak caleçon ak chaussures fermées indaalewul dara Ndakaaru lu dul loolu il faut qu'on se dise la vérité il sonn nañu ne ci waa ji jëlee leen ay dogal amul dellu ginnaaw wala boog mën a caan rek ngeen di fuurale tànk. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii kii di Farba Ngom yëkkati woon na ko jëmale ko ci premier ministre Ousmane Sonko muy ay kàddu yu ñaaw nag mais man lenn rek moo ma ci intéressé mooy kàddu gi nga xam ne nii kii di Farba Ngom yëkkati na ko ne kii di premier ministre Ousmane Sonko dafa doon jaay ay suuf te moom dafa doon jëngatu ci wàllu suuf ndax moom nangu na ne dafa doon jëngatu ci wàllu suuf kon yow bis bu ñu la yóbbee tribunal di la àttee na nga nangu na ne terrain yi nga xam ne nii moom lañ wax yow yaa ko moom te mu doon ay terrain yu bari na nga accepté ne terrain yow yaa ko moom nga andi ay preuve ne terrain yi ci anam bu sell nga ko moomee sinon dinañ nangu terrain yi ndax alalu askan bi nga xam ne nii sàcc nga ko suufu askan gi nga xam ne nii sàcc nga ko nekkoon ci nguur gi foog na ne nguur gi du jeex nga doon def lu la neex dinañ la ci àtte lépp li nga xam ne nii def nga ko yow ak say moroom lépp li nga xam ne ni defoon ngeen ko alalu askan bi ngeen sàccoon nag neet bi yeeg lépp dinañ leen ko jugé ñu ngi toog nag di la xaar kenn xamul fu la jant bi di tiim mais ñu ngi toog di la xaar Farba Ngom lii nii vidéo fàttaliku la woon rek di fàttali kàddu yi nga xam ne nii yëkkati woon nga ko sama gars vidéo bi tey loolu la woon Farba Ngom lañ leen andiloon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.